mbokk yi dal leen nag jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal li gën a fës si xibaar yi nag mooy ay taw yu ñu séntu fan yi taw yooyu nag dinañ wéy di ko séntu si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi loolee nag dina wàññi tàngooru gox-goxaan yooyu bu ñu xoolee sunu naataal satellite bi naataal ji mu ngi wan ab asamaan su bëri ndiir yu ànd ak dënnu nañ ko séntu si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi waaye ab asamaan su bëri ndiir tam dinañ ko séntu si dëgg réew mi dem sax ba si bët gànnaar réew mi ëllëg si aljuma ji asamaan soosee nag dina gën a fësati si diwaan yi nekk bët saalum ba dem sax ba si digg réew mi foofee ñu ngi fay xaarandi ay ndiir yu ànd ak dënnu ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ay taw yu yëmmamaay dinañ ko sént diggante Bakel dem Tamba diggante Kédougou Kolda Sédhiou yegg si ba Ziguinchor foofee nag ay taw yu takku lañ fa ay taw yu ànd ak dënnu lañ fay xaarandi ab asamaan su bëri ndiir nañ ko xaarandi si digg réew mi si bët gànnaar ak si diwaan yi nekk si sow réew mi waaye ñu ngi xaarandi si diwaan yooyu ab tekkaaral si digg réew mi si bët gànnaar ba si diwaan yi nekk si sow réew mi tàngoor guddi si jëm fajar si nag dina desandi si biir réew mi daanaka si gox yi nekk si bët gànnaar la tàngoor guddi si di gën a wane boppam ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar sa Ndar Podor ñaar fukki degré ak juróom-benn nañ ko xaarandi ca Linguère ñaar fukki degré ak juróom-ñeent nañ ko xaarandi foofee ca Matam tàngoor si tam dinañ ko nemmeeku si diwaan yi nekk si tefesu réew mi lu ko dalee Thiès Mbour Ndakaaru foofee tamit yegg si sax ba si yenn gox-goxaan yi nekk si digg réew mi ñu ngi xaarandi ay température yu jóge si ñaar fukki degré ak juróom yegg si ba ñaar fukki degré ak juróom-ñaar foofee sa Ndakaaru waaye si diwaan yi nekk si bët Saalum lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou daanaka foofee du ko tax a tàng loole lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak ñett sa Ziguinchor ñaar fukki degré ak ñeent sa Sédhiou ñaar fukki degré ak juróom nañ ko xaarandi ca Kolda ñaar fukki degré ak benn foofee ca Kédougou ëllëg ci aljuma ji comme ni ko naataal ji di wane ñu ngi xaarandi ay taw yu yëmmamaay lu ko dalee Bakel dem Tamba ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu lu ko dalee Kédougou Kolda Sédhiou yegg si ba Ziguinchor taw yooyu nag mën na wàlliyaan si sax ba yegg si diwaan yi nekk Kaolack dem Kaffrine lu des si réew mi comme ni ngeen ko gisee ab asamaan su bëri ndiir la ñuy xaarandi lu ko dalee bët gànnaar yegg si ba si soow réew mi waaye ñu ngi xaarandi si gox yu goxaan yooyu ab tekkaaral si lu ko dalee bët gànnaar yegg si ba si soow réew mi tàngooru bés bi nag daanaka tàngoor si diwaan yi nekk si bët gànnaar yi la tàngoor si di gën a taree ndax ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré foofee ca Podor fanweeri degré ak juróom-ñett nañ ko xaarandi ca Linguère fanweeri degré ak juróom-ñaar ca Diourbel fanweeri degré ak juróom-benn nañ ko séntu foofee ca Louga lu des si réew mi daanaka tàngoor si du ko tax a tar loole ndax ñu ngi xaarandi fanweeri degré ca Ndakaaru fanweeri degré ak ñett nañ ko séntu si yenn gox-goxaan yu mel ni Thiès Fatick Kaolack nañ séntu fanweeri degré ak ñaar si gox yu bëri si biir réew mi lu mel ni Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou Tamba yegg si sax ba Kaffrine mbokki daal si tënk jàpp leen ni dinañ séntu lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ay taw yu ànd ak dënnu si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi ay taw yu yëmmamaay dinañ ko séntu lu ko dalee ngoon si dem ba ëllëg si aljuma ji si suba ay taw yu yëmmamaay nañ ko séntu si diggante Bakel dem Tamba lu des si réew mi ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy séntu waaye ëllëg ci aljuma ji taw yooyee nag dina desandi si penku réew mi si bët saalum réew mi dina wàlliyaan si sax ba yegg si diwaan yi nekk si digg réew mi lu ko dalee Kaffrine dem sax ba Kaolack Fatick li des si réew mi daanaka ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi tàngoor si nag dina desandi si diwaan yi nekk si bët gànnaar ndax ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré foofee ca Podor mbokk yi lii moo gënoon fës ci ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam